Ferney était enfin fitnagi badina, c'est-à-dire que jugement bi jugement de valeur de fou badi de fou badi badi nit yalla ko sank parce que moko sak mokay moko mon sank nit munul sank nit quoi tu vois c'est-à-dire que li ma jaxal li ma ragal ci Sénégal moy ay jugé yalla rek moy jugé finalement ken warul ki limi def ak ki def lolou ken amul droit sax de ci dug tu vois c'est-à-dire da ngay xol sa bop yow finalement mais bul xol nit ñi li ñuy def c'est un néw ci bien sûr jugement de valeur yoy ngay tuddu dang koy dund wala dang koy gis daf lay wër da nga gis ne avec les années dafa installé wu torop ci Sénégal nu mu démé non non c'est-à-dire que da nga daan gis nit ak lo ko mëna sikk d'accord qui ne t'autorisait pas le dire, c'est-à-dire que au nom nga balma est-ce que du sutura bi ngeen ñu jangal bobu legui la yow ya wax wax ji xam nga sutura dafa amon ci dëkk bi c'est-à-dire nit loko xamal baye ko mu dem xam nga nit du mus du xat nit nit la te nit nak yalla ko gis nga nit mom ku fu judd nek nit rek xamal ne privilège la bo xamne war nañ ko reconnaître quoi tu vois c'est-à-dire nit ken du ko jok rek diko waxal dama ni ki dug fi genn fi xamo ci tar xamo fu dug xamo nu mu nelewé xamo ku yaay xamo ku baay genn ki def dug fi ki def bon ni mi def et cetera quoi que lolu war nañ ci vraiment am xalaat tu vois mais lolu bari na de legui papa donc lolu buñ ci waré am xalaat kon dina compliqué parce que maintenant on a l'impression que ça occupe sunu ay vie de tous les jours voilà té mais yow ki ngay xass gënoko yalla mako fi tek comme nim la fi tégué xam lo tu vois buñ wax nga ni mom mais bu dé ak yoy la yo ba waaw yow ya ngi la yow bu condamné ko tu vois alors ñun nak dañu nekkon ci ben Sénégal bo xamné vraiment lolu amul won c'est-à-dire que dañu amone vraiment soutre signé c'est-à-dire luñ la xamal bu fekké né rafet nañ ko waye bu ñawé ñu né ñun duñ ko wax voilà parce que buñ ko waxé duñ koy gañ té nit ki mom voilà et cetera et cetera duñu siwol lu ñaaw voilà duñu siwol lu ñaaw c'est-à-dire que nit ku nekk dal dañ ko wara protéger bu fekkee ne war nañ ko sikk daal war nañ ko yuuxu ci mbedd mi si ko dem ci rajo bi wala ñuy bind dugg fi génn fii wala ñuy def ay association yoo xam ne dañuy tooñ nit ñi ñoo xam ne bu leen neexee li ñuy wax démocratie mooy loolu c' est à dire que amoon na fii c' est à dire que démocratie musu fii jóge fi mu ne ni nag ñu ngi koy yàq ñu ngi koy yàq parce que yàq bi mooy tooñ ku la deful dara voilà di gis nit ku ci ko jugé mel ni yow avocat mel ni dañu nekk ci tribunal boobu tu vois nit ku nekk daal war nañ ko respecté ci ni mu mel bu fekkee na nag day yàq day tànqal nit ñi wala muy tooñ nit ñi je peux comprendre tu vois mais bu fekkee ne dafa nekk ci yëru dundam def li nga xam ne moo nekk ci xolam loolu dara nekku ci mais dara nekku ci après papa jamono ji ñu toll aussi avec l'envahissement des réseaux sociaux voilà. L'internet dina jafe quand même suture googu ngay tudd ñu dund ko ba léegi voilà parce que mais Sénégal gis nga bu ñuy wax teranga loolu moo tax ñuy wax ñu ngi waxee fi teranga mais xamatuñu luy teranga luy teranga papa mais teranga mooy li ma la doon wax sànq rek teranga mooy sàmm sutura voilà sàmm sutura dèjà voilà muy sàmm sutura di gaaw a jugé nit xam luy nit nit koo gis rek am na lu ko dog parce que nit du muus nit du xaj nit du xar nit koo gis nit ku mbubu nit rek xamal ne il est digne de respect machallah tu vois il est digne de respect parce que nit la loolu la ñuy woy nit.